faslu faraidul wudui ay faratay njàpp sab'un juróom ñaar lañu an niyatu yéene mooy benn farata bi par yéene mooy lan ñetti anam la dana ko wax ci téere yeneen yi ci topp da nga yéene def farata kuy julli day dañoo farataal ci moom jàpp te damay bëgg a julli kon maa ngi def farata bii ma yàlla teg ni mu ma tegee farata jullil wooral teg na ma farata jàppal bi ngay bëgg a julli maa ngi def ab farata wala nga yéene ni xadas bi ma yor te mooy yàkka njor njàpp gi dama bëgg dindi ko mu tàqalikoog moom noonoot anamu yéene la wala nga yéene ni dafa am lu ñu tere ku jàppul ni ki laal téere alquran ak yooyu te man daal dama bëgg saña laal téere bi laal téere bii laa bëgg mu dagan ci man kon maa ngi def lu tax mu dagan ñetti anam yooyu mooy yu for yi nga xam ne noo ko yéene njàpp mi dana baax te da nga ca mën a def lu mu leneen anniyatu waxaslul wa ci ak raxas kanam ni mu war a toll téere yi ko sut nag danañu ni ma ngi tàmbale waxadduhu ma bayna shaari rasil mutaaj ila tarafi zaqan wow waxaslul yadayni ak raxas ñaari loxo ila al mirfaqayni ba ci ñaari conco yi wa masxu rasi ak raay bopp waxaslu rijlayni ak raxas ñaari tànk ila al kaabayni ba ci ñaari dojar ñaari bëti tànk yi wa dalku ak bomb kookoo tam ci faratay njàpp la bokk inda Malik wal fawru ak jokkale benn mu sotti bañ doggante bu yàgg ba yi nga mujjoon a raxas di wow nga door a raxasaat dégg nga dal ku bomb ci faratay njàpp la bokk inda Malik ñu bare ci ulama yi borom mazahib yi bomb boolewuñu ko ci faratay njàpp ku mel ni Shaafi yu ca digg ba ndax na mu ko gisee nee na laay ji tuddul bomb dafa ni faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiq wamsaxu bi ruusikum wa arjulakum ila al kaabayn waaye waxul udulu koo bomb leen kon bomb du farata xanaa kon moom da koy bàyyi mu nekk mandóob rek nga da koy jëfandikoo xat an ndax kenn néewu la yonent bu daan jàpp du bomb kenn waxu ko waaw Maalik yi dolli ca loolu waaw bomb gi luy am la waaye farata la waajib la itam moom it nam ko gisee nee na yonent bi alayhi salaam wér na ci xadiis jàppe na lu mat mudd sangoo na lu mat saa ñeenti mudd te jëmm ji toll na jëmmam su fekkoon ni sangaayu farata bi nga xam ni lu toll na lelli tuwee ci sa yaram bu tooyul ca ngaay li yàqu na julli yoo ca yàqu ci yàqu na te ku ne xam na ni yonent musta julli ju yàqu ci ngir làbbu manqué kon nan la ñeenti mudd daje yaram wu toll na jëmmi yonent bi alayhi salaatu wassalaam su fekkee bomb àndu ca su ca bomb àndul kon nan la koy mën a daje te daj gi xat an waajib la ndax bu jógoo ndox ma ni ko xëpp ci kaw yaram bi ak dana mën daj ba lu toll na lellu tuwee wu tooyut amu ci du mën a am mudd ndox soo ko lu tolloog liibar soo ci jàppee ci yaramu mag su fekkee àndul ak raatale ndox mi te loolooy dal ko kat su àndul ak nga raatale ndox mi sa loxo njàpp mi du baax loolu de Maalik ni dal ko ci ñeen taxaw ànd ak laay ji ni comme aaya ji tudd ko rek du noonu farat du farata waaye ko ci bàyyi sa njàpp du baax wal fawru wa sunnanuhu ay sunnay njàpp xaslul yadayni mooy raxas ñaari loxo ilal koo ay ni ba ci ñaari tiwu jara